azakay muurum koor danañu ko génnee ci ceeb tàndarma mbaa dugub comme ni ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. ay atteem dana war ci bépp jullit boo xam ni am na loo xam ni yokk na ci dundam ci bëccëgu korite ba ci guddi ga yépp. ki koy joxe nag mooy kilifa kër gi joxeel ko soxnaam joxeel ko ay doomam. ki yàlla dogal muy borom kër gi dana génne azakay boppam ak képp ku nekk ci kër gi donte sax xale bu ndaw a ndaw la ba ci xale bii nàmp sax dañ ko war a génneel azakay muurum koor ba ci surga yeeg mbindaan yeeg ñépp borom kër gee koy génneel. waxtu wiñ koy génnee nag mooy bu jant bi sowee ci bés bi mujj ci weeru koor ba ci bésub korite gi ci fajar gi noonu rekk. waaye nag mbokk li gën mooy nu génnee ko ci bésub korite bi lu jiitu nit ñi di dem di julli ca jàkka ja. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko génnee azakay muurum kooram joxe ko lu jiitu ñuy julli ji am nga azaka bu nu nangu. waaye nag ku bàyyi ba nu julli ji ba noppi nga joxe ko dey la nga joxe noonu ab sarax la rekk ci biir sarax yi. kon lay farata te li jaadu nu joxe azaka balaa ñoo julli ji. moom azakay muurum koor kan lañ ko war a jox? ki ñàkk ak miskiin. ki ñàkk ba amul dara lu mu dundee wala sax ki nga xam ne lu mu añee rekk ak lu mu reere la am waaye amut leneen. moom azaka nag danañu ko joxe lu tolloog saa ci dugub mbaa ci ceeb mbaa sax ci tàndarma mbaa li ñuy dundee. moom saa moom yi benn ndab la woon bu yonent ba daan nattee ay azakay muurum kooram sallallahu alayhi wa sallam. tey jii nag bu doon natt saa ak sunu jamono jii naka la war a toll? dana toll ci 2 kilo ak ñeenti téeméeri gramme maanaam 2 kilo 400 ci ceeb mbaa ci dugub mbaa ci la waa dëkk ba di dundee moom la lay joxe kenn ku ci nekk. ibnu omar yàlla na ko yàlla gërëm nee na yonente ba farataal na azakay muurum koor ci nit ñi ci saa boo xam ne tàndarma mbaa dugub mbaa pepp gor mbaa jaam góor mbaa jigéen képp koy ab jullit rek war na la. manees la ko génnee sax ci xaalis tey ngir maslaxa. su fekkee xayma naa li ma war a joxe lépp ci ay kilo ma xool ñaata la toll ci xaalis mën naa ko génnee daal di koy jox ki nga xam ni mooy néew ji doole bi. ngir ni su ko ñépp joxee ceeb ak dugub ak tàndarma mën naa xaw a sonn moo tax ñu ne mënees na ko jox xaalis ngir mu mën a jënd ndawal mbaa mu bégal njabootam comme ñépp. moom azaka nag ki nga xam ni dund na ci weeru koor ba ca fan bu mujj ba mu génn àdduna kookee day azakay muurum koor waratu ko wàcc na ko ndax fekkewul bés bañ ko war a joxe. ki nga xam ne nag dañ koo ëmb du jaadu ñu koy joxeel azakay muurum koor doon te boroom xam-xam yi nag sopp nañ ko lool. mbokkum jullit azakay muurum koor farata la ci képp koo xam ni war na koo mën a joxe. yonentab yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam nee na kooruk jaam bi yàlla da koy def diggante asamaan ak suuf yàlla du ko yëkkati mukk lu dul ni kat joxe nañu azakay muurum koor. kon mbokkum jullit nañ leen génne azakay muurum koor ngir yàlla yëkkati sunuy koor nangu sunuy koor. maa ngi ñaan yàlla mu defal ñu xéewaluk